dafa mel na moom daan na wax yu garaaw day Cheikh El Hadj Malick ndax gëm gi mu gëm Cheikh Ahmed Tidiane waaye Cheikh El Khalifa yi daan na wax yu garaaw ndax gëm gi mu gëm Cheikh El Hadj Malick waaw mas naa ko laaj lu tax demul Makk mu ma at ma ko tàggoo sa maam daf ma wax ni naa ko bàyyi mu seet dana ba dina wuy ji boroomam waxuma ci dara waaw maa ngi toog nag da dama ko seeti moom mu laye ko boroomam waaye dina xëtti ndigalam xam nga ni loolu dara gën a ko garaaw waaye nag nekkul ci moom ci Cheikh El Hadj Malick la ne moom nite na dama seet te xam na ni ba mu koy tàggu am na kàttanu ndawam am na biir bu mu demee mën na dem dolli ci jàng na lu mu fa def te mu ni ko ba ma seet ko ba tax kenn mënu ko ci weddi moom lu tax mënu ko ba ma seet ko boo ko jamee wañeetul jam Cheikh El Hadj Malick ci loolu te defe naa it Cheikh El Hadj Malick jam ko dem sa yoon du yomb ndax ñi ci réew mi yëpp moo leen jàngal waaw waaw jam ko rek dem sa yoon ñi ci réew mi yëpp moo leen jàngal waaw waaw ñi ci réew mi yëpp moo leen jàngal waaw sëriñ Seydatu daan na ko wax ci Tiwaawan rahmatullahi alayhi waaw doomu soxna yëpp dañ ko daan wër waaw ñu toog toogaayam boobu la waaw jël kaalam nga sànni sa bopp bare ko ci baqara ba ci naas di ko firim doomu soxna yi waaw astaghfirullah di ko taawilal doomu soxna yi ndax nee na sa maam ne ku ñu demee firi alquran yaa ngi ci buntu bakkaat waaw alquran kenn du ko firi waaw kenn mënu ko firi ba tax na ñu ci raw moom moo leen jàngal ba tax kenn du ko jom rek dem sa yoon mënul nekk waaw ba tax na gis nga dafa wax ni lu jamono naqadi ak lu ñu lëndëm ñaar du ci jóg li yàlla bëggoon du ko bañati mukk li mu bañoon du ko bëggati mukk waaw boobu daal moom wóolu na ko su ko defee itam ci cadre tariqa ci ne Cheikh El Khalifa daan waxe ak yéen ci la leen digale lépp lu mu leen digal ci la leen tere lépp lu mu leen tere waaw ndax moom itam daf ci moomul boppam wax daan naa dégg ci lam ni ñëpp mu yàlla xam na ni li ko gën a diis ci àdduna mooy mbiru sëriñ bu dul ko nag Cheikh El Hadj Malick di ci dugg mukk wax na ko ci lam ni ñam maa ngi toog waaw te booba ay nit loo defe ni nit ñi duñu ko wax daañu ko wax waaw te booba lu nekk nit ñi teg nañ ko ci barab boo am jëmmi jamono ñu di ko poñe ni ci di Ahmed ci ni réewoon ñu ngi feeñ waaw comme mooy magam ñu waaw ndax wala ñu ngay jël yëfam ñu diis yi la man dama doon ndar noppalu bi waaw loolu waxin la maana bu dul ko ne Cheikh El Hadj Malick coono bi ñu ci daj du ko daj
waaye nag nee na du ko fàtte mukk